sa way man dal dama bëggoon nga yabal may ciment way xamna ni dootuma la jël wax lu gëna rafet lolu way ana saaku yi saaku yaangi ni mais damay baay benen benen bu nek ci yoon ndax lan sa way yow am nga wisi technique ki do ko jaawle ay rumeur ku nga ko tek ki cheval la du yor lolu ay wisi technique ay auto koy yor ah limu nek fas dal motax nga defé ni do am visite technique sarete yi woutiri lepp luy daw te ngeen koy defal yi rek dafa am centre de visite technique da ngeen wara dem centre de visite technique région bo gis ci Sénégal am na fa ah déjà yow yow loy football ni yow wala rek wala xam nga li baxul ñi dañu wara nexa topato gis nga ko ni ki ñi dañu bax bo ma tassé tek yow nak té amo carné nga wan ma sa visite technique dama lay yobbu ci ñi nga xamné ñoy soytu mirmi ëpp na def déggal ma ñu nangu sa fas nangu sa balancard bi déggal ma du amati té dem visite technique inshallah jël def ay dédét ah dédét bu door nak ah dédét ñom kèn waru leena door yah bayna door yox acha disa acha rafet acha gis nga waaw do yar dootu la dal waaw bu ko do resi dé mokay xarit ñi sétane gis ngeen gannaaw ba ngeen sétane sketch yoyu ñu leen jak leel waye nak dañuy ñew fi man sa neex docteur Fass ak Mbam yi ñu léral leen tout rek ni Fass yek Mbam yi suñuy xarit lañu mësa nek ba aduna dé aduna ba légui nañ leen di traité ci traitement bu woor bu sel té ñu nek suñuy xarit sama Fass sama xarit sama Mbam sama xarit ay tia ñu ñëw ci li nga xamni moy image yi nga xamni ñang leen won ngir rek gëna léral seen xel ci nekkin bi ngeen wara nekk ci kaw fas bi wala ci kaw mbam gis nga ki charrette la charrette bi ngeen ni gis ni ngeen koy gisé nonu la norme yi wara démé ndax ni mu norme yi wara démé dañu ni la li nga xamni fa ngay tok manam fa nga likoy encadrer manam fi nga xamni dafa wara nekk bant wala mu nekk li nga xamni moy fer waye nak na nekk encadre vraiment bo xamni yit bu woor la fa ngay tok it traverse la wala nek hein banquette bobu ngay tok monam yow fa ngay tok yow mi course bi hein banquette la wala nek dafa wala nek ban bant bo xamni dafa traverser te li nga xamni moy charrette yi juroom ñent nit lañuy jël bu dé charrette fu deng voiture lañuy jël ñet ñaar ak course bi muy ñet mais dañu ni la yow mi ci de nga mama charrette fas bi juroom ñent rek le meuna jël ñu ñew gis ngeen rond bi li nga xamni dañ ko def ben cercle yeen ngoy gis ci sen écran ñu def ci ben pneu def ci ben acier bobu moy tax fas wi du son boy daw mu melni ressort manam lu melni lu noy lu jigu ko wacc lolu acier la wara nek acier bu woor wala mu nek ressort bo xamni du do ci tak fil de fer do ci tak ay pneu do ci tak ay morceau wala sagar pneu bi ni dañ ni la nang ko serré bu baaxa baax ba mu woor nga xamni buy daw fas bi du am choono diko xecc di la gañ kon nak mbokk yi xarit yi lolu mo doon ay leral yi nga xamni nañu indi won ci ñi nga xamni ño yor sarete